xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa FDR bi nga xam ne kii di Khalifa Sall moom moo koy daal di jiite démb amaloon nañ akub conférence de presse daal di oo Sénégalais yi ci marche bi nga xam ne moom lañ nama daal di amal ci réewu Sénégal ngir jàmmaaloog régime bu bees bu daal di nekk ci bopp réew mi si li ni mel waa FDR ne ñoo ngi sàkku ci kullu sénégalais ngir mu daal di génn le 31 octobre wala tombeek vendredi bi ñu jëm ngir ñu daal di sàkku ci nguur gi ñooñee andiwaat fi bourse familiale yi nga xam ne dañ doon dimbale lu tolloo 350 000 ménages waaye tamit ñoom ne dañoo war a jàmmaalu état bu bees bi jëmale ko ci 3000 nit ñi nga xam ne dañoo amoon ay liggéey te état bi ba nga leen fekkee fii da leen a daal di faxas ne dañoo war a jàmmaaloog état bi jëmale ko ci dunduñ gu seer gi nga xam ne actuellement dafa daal di jéggi dayoo. ñoom ne dañoo war a jàmmaaloog état bi jëmale ko ci courant bu seer bi ci taxi yi nga xam ne boo xëyee chaque jour moo ngi gën a daal di yokk waaye tamit ne dañoo war a jàmmaaloog état bi jëmale ko ci exonération yi nga xam ne dina daal di sabab courant gasoil lépp daal di yokk ci réewu Sénégal. ñoom ne dañoo war a jàmmaaloog état bi nga xam ne boo nekkee seen partisan lu la neex ngay génn daal di wax te dalul la ci daal di fekk waaye ne boo nekkee akub chroniqueur personnalité politique wala nga daal di nekk akub nit simple ci réewu Sénégal daal di wax lu leen neexut ne ci saa si dañu jël ay xeetu tuuma daal di koy teg sa ndodd daal di lay tiiñal daal di lay tëj ci kaso bi. ñoom nee nag ngir li ni mel lépp daal di dakk faaw Sénégal yi daal di wàcc ci tëli bi vendredi bi ñu jëm bu ko defee état bi daal di xam que ne yoon bi ñu jël du yoon boobee ñu daal di dellu ginnaaw balaa muy gën a trop tard. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.